Mariama, et je remercie mes confrères et consoeurs d'avoir fait de moi leur porte-parole pour cette question liée à la situation de la presse, Monsieur le Président. dafa fekk ne li presse bi di jànkonteel dama koy dund en tant qu'acteur ak en tant que chef d'entreprise. Mois de mai dafa am circulaire bu sa gouvernement génne ne dafa gelé lépp luy contrat convention publicitaire jusqu'à nouvel ordre boole ci gelé paiement yi nga xam ne dañu ko amel waa presse bi. Boobaak léegi nag commande publique amatul te it secteur privé bi nga xam ne dañ leen daan yaakaar ñoom tamit dañoo nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne daanaka amatuñu sax assiette publicitaire bu ñuy teg à la disposition des médias. Loolu indi situation bu doy waar ci entreprise de presse yi. yaa ngi secourir secteur yu bëree bëri yaa ngi apurer passif yi ndax di nga taxaw ci apurer passif paiement yi nga xam ne presse bi am na ko ngir mu mun ñoo dimbali parce que président dëgg bi mooy metti na dañoo rusa abandonné te it am yërmande tamit ci xëy naan dañuy wàññi ay employés waaye ñu bari ci ñun mënatuñu li nga xam ne moom mooy collège délégué CNRA bi kañ la ñu koy mettre en place ba régulateur bi di mën di délibérer ci li nga xam ne moom mooy légalement. Ensuite ni nga ko amalee ak yeneen secteurs yi est-ce que mën nañu yaakaar nga def lu ñu mën a woowee conseil présidentiel pour les médias ngir sauver secteur boo xam ne nag c'est le 4e pouvoir et c'est un secteur névralgique. jërëjëf soxna Maïmouna dama bëgg ñu sérieux li nga xamante ne moom nga jukki bi ma yegsee dama fekk c'est comme toutes les autres conventions et accords parce que ñi doon dem dañu bàyyi ba xam ne dem sës na ñuy door a yéwén maye ba maye lu ñu moomul signé ba signé luy lor Sénégal bokkoon na ci baal presse dette fiscale mosuma ci d'accord ci bi may campagne électorale laa wax ne d'accorduma ci buñ ko defee su Wade d'accorduma ci woon buñ ko defee première fois su Macky d'accorduma ci woon bi ma ñëwee fekk ko fi soreegul maa ko taxawal parce que d'accorduma ci man d'accorduma mu am secteur boo xam ne à force ñu koy baal ay impôts mu jàpp ne que moom dafa war a persister dans la fraude fiscale te ñu ànd ci ak yërmande ju bari soxna Maïmouna ku jël fay ay salaire tënk téye impôt ci salaire yi wala nga jël de la TVA muy li nguur gi moom yow xëy na salarié bi ñëw ci sa entreprise mu ngi jël taxi wala mu jël car rapide yow bu mu la fa fekkee ngay DG wala nga nekk beneen DG wala responsable yaa ngi dawal sa oto bu baax am nga kër amul kër nga téye salaire dara ci salaire am ne lii dama koy jox nguur gi téye ko loolu ça ne s'appelle ni moins ni plus que détournement de deniers publics. Code général des impôts su ma juumul parce que gëj naa xool fiscalité article 686 687 ne loolu ku ko def directeur général des impôts et de domaine dafa war a porter plainte te bu ñu la porter plainte le mandat de dépôt est obligatoire ñun waxuñu kenn mu porter plainte ba tey mais ñooñu ñu porté wul plainte pourtant qui sont en infraction ñu xam ko ñoom ñu xam ko ñoo jóg ne ils portent le combat jàpp ne parce qu'ils ont le micro qu'ils peuvent me mettre la pression man kenn mënuma def benn pression parce que fi ma toog nii sant yàlla alhamdulilah rabbil alamin c'est un immense honneur et un immense privilège j'ai juste envie de servir le temps bi ma yàlla natal fii waaye bu weesoo loolu gëma dema ci yàlla ci ni mu ko téyee ba tax ma war a def la naka su dul noonu wala sama sago di ci rëcc ci leneen c'est ni vis-à-vis de la presse ni vis-à-vis de l'opposition ni vis-à-vis de quelconque groupe social que ce soit bu presse bi amee problème tamit am na lu doon am amatul c'est pas dirigé que contre la presse dama jàpp ne que mooy li ma doon wax sànq ci sama wax
les questions des corporatistes doivent d'abord trouver solution au niveau des ministères. Mais au nom de quoi problème am na ci presse mi nañ dem ci présidence de la République régler ji ko fa parce que yàgg nañ ko fa régler ñu leen di bale ay milliards et milliards. Il y a des gens dans la corporation yoo xamante ne seen arriéré de paiement fiscal c'est ay milliards la ñu ne nañu dem ci président bu ñu demee et cetera bu ngeen ñëwoon ci man tamit dama leen di wax ne loi mayu moo ma baale impôt da ngeen di ñibbiwaat. Par contre bu ngeen demee ci seen ministère waxtaan ak ñoom dem ci ministère des finances waxtaan ak ñoom bu amee blocage le niveau primatorial mën na nekk un niveau d'arbitrage sama niveau mën na nekk un niveau d'arbitrage. Même au niveau conseil des ministres bi may wax ne nañ ministre waxtaan ñu recevoir leen c'était pas lié à une pression quelconque. C'est le sens des responsabilités par rapport aux emplois et aux entreprises qu'il faut sauver kese mais c'est pas par rapport à une pression qui a été mise sur moi amul. Ceci étant dit ni nga waxee ni privé bi dafa am problème ba joxeetuñu publicité mais ñun noonu lañu amee problème bu ñu ñëwee dañu ne il faut qu'on rationalise c'est pas que les publicités lan moo doon xew ñëpp gis nañ convention yi nga xamante ne jot na génn ci biir presse bi ñan lañ ko doon jox demul sax ci ñu mu war a dem ci ay saagakat la doon dem ñëpp ñoo xamante ne ils étaient patentés pour wax lu bon ci Pastef ak président Ousmane Sonko du parti mais en fait ñooñu lañ doon jox ay convention yéen waa presse bi yéen a toog defal seen bopp seen assise ne dañoo war a assainir la presse sénégalais yi de façon générale il faut que ñu xam ñaar la presse y compris il y a pas de réforme sans douleur jubanti mooy plat bi ngeen commandé mooy plat bi ngeen di gis nii plat bu weex xat la nit ñi mënuñoo bëgg changement nañu changer te képp ku ñu wax na changer nga bañ mais naka la ñuy changer si les gens ne veulent pas changer payons tous nos impôts suñu responsabilité la ñi ci doon góorgóorlu nañu gën a góorgóorlu ñi ci dul woon góorgóorlu nañu gën a góorgóorlu maintenant quand un problème survient ce que j'ai pas aimé dans l'attitude de la presse te naa la ko wax tamit mu leer tey mooy automatiquement ngeen jàpp ne que vous devez court-circuiter tout le monde y compris le ministre le premier ministre dem palais toog ak président de la République réglé ji ko fa jël seeni photo comme ça se faisait loolu laa bañ beneen bi mooy vous êtes fautif parce que les redressements ont été consacrés les procédures closes vous auriez dû payer et il y avait ce que la loi dit mooy contrainte ji lañ leen di teg ak li nga xamante ne bëgguñu fa woon dem ba foofu par responsabilité et mansuétude am na loo xamante ne nag bu amee yéen a am dëgg d'abord balaa may wax ci loolu je reviens sur les publicités bu ñu gisee ne que ay DG fi nekkoon di signer comme bon leur semble ay contrat de publicité selon que presse bi def leen di xalamal ou pas wala mu leen di saagal seen adversaire dañu wax ne l'argent des entreprises publiques mënul servir à donner des contrats de publicité